Hello, asalaamaaleykum guys, welcome back to Anglais bu gaaw ci Wolof, fast English in Wolof ngeen si ànd seen coach Bamba. Guys, suñu leçon bis bi tey dañuy indi benn dialogue, benn waxtaan bu am solo boo xam ne di nga si jàng ay baat ak i expression yu neex a neex. Kon su fekkee yaa ngi soog gis suñu vidéo, su fekkee yaa ngi soog a ñëw chaîne bi nga bëgg jàng anglais di ko jaarale ci làkku Wolof, abonneel parce que cloche notification su ko defee bépp leçon bépp vidéo buñ dugal nga mën see teel a jot. Ok guys, let's get down to the lesson. Ok guys, comme ni ma la ko waxee tey suñu waxtaan bi, suñu leçon bi dafa nekk benn waxtaan boo xam ne dialogue la bu dox si Moussa ak Aïda. Kon di nga si jàngee ay baat yu neex, waaye nag nga bàyyi wàlla xel bu baax baat yi ni ñu koy prononcé, te bépp baat boo xam ne xamoo ko nga jàpp ko tëy ko. Waaye di leen wax ne rek ne su dialogue bi jeexee dina si jël yenn expression ñu firi ko toj ko initier exemple su ko defee nga gën a mën a xam naka lañ koy jëfandikoo. Ok, let's go. Moussa moo njëkk a wax, da ko woo téléphone mu ne ko hey, are you still up to go for jogging? Hey nee na ko hey rek nuyoo la. Are you still up to go for jogging? Ndax yaa ngi bëgg ba tey ñu dem defi sport? Ndax ba tey yaa ngi pare pour ñu dem defi sport? Are you still up to go for jogging? Ndax ba tey yaa ngi pare pour ñu dem defi sport? Are you still up to? Dina si ñëw incha allah. Aïda ne ko yes, waaw, but I might be a bit late. Yes, waaw, but waaye I might be a bit late. Waa xëy na nag ma tardé, xëy na ma guddee, xëy na ma tardé. Cause ndaxte I still have some work to finish. Ndax ba tey dama am liggéey gu ma war a jeexal. Ba tey dama dese liggéey, loolu bëgg wax foofu. Nee na ko yes, waaw, but I might be late. Xëy na ma tardé. Cause ndaxte I still have some work to finish. Ndax ba tey dafa am liggéey yu ma war a jeexal, yu ma war a terminer. Moussa ne ko you'd better hurry. It's getting late. You'd better hurry. Danga war a gaaw de, bu yeboo nga gaaw. You'd better hurry. You'd better mooy bu yeboo, hurry gaaw. You'd better hurry. Danga war a gaaw. It's getting late. Ndaxte mu ngi naaj, mu ngi guddi. You'd better hurry, bu yeboo nga gaaw de. It's getting late. Mu ngi guddi. Aïda ne ko don't worry. Bul jaaxle. Don't worry. Bul jaaxle. I'm almost done. Daanaka noppi naa. I'm almost done. Daanaka noppi naa. Moussa ne ko all right. Waaw kay, baax na. Bon, baax na. I will wait for you at the park entrance. All right, baax na. I will wait for you. Danaa la xaar at the park entrance. Ci buntu park bi. Waa léegi kon dinaa la xaar ci buntu park bi. Ba tey Moussa daal lagul muy continuer, nee na ko it feels like a great night for run. Dafa mel ni de tey guddi gu neex a daw la. Xëy na climat bi ak atmosphère bi, jaww ji moo tax muy wax loolu. It feels like mu ngi mel ni a great night for run. Mu ngi mel ni guddi gu neex a daw. It feels like mu ngi mel ni, dina si ñëw. Aïda na ko really? Ah bon? Sérieux? Ah bon? Really? Mooy ah bon? Ok, mu ne ko let me grab my water bottle. Bàyyil ma jël, may ma jël. Ok, sama bouteille ndox. Let me grab, may ma jël my water bottle, sama bouteille ndox. And I will be there
su ko defee ma fekk la fa ok kon Aïda ne ko Moussa ne ko good baax na don't take too long bul yàgg de or wala I will start without you wala boog dinaa commencer sans yow dinaa jiitu sans yow good baax na don't take too long bul yàgg de or wala boog I will start danaa commencer without you sans yow dinaa commencer sans yow ok Aïda nekk relax dalal waaye dalal relax dalal I will be there before you even warm up I will be there before you even warm up mooy lan I will be there danaa fa nekk danaa la fa jiitu before you even warm up laata sax ngay échauffé wu laata ngay di def ay échauffement di xëcc tànk yeeg yu demee noonu def ay étirement yooyu noonu danaa la fa jiitu warm up mooy échauffement di échauffé wu see you kon baax na ci kanam kon dene ko I will be there before you even warm up danaa fa nekk sax laata ok laata ngay def say échauffement see you baax na see you kon guys loolu ma nekk dialogue bi waaye nag dañ dem xool yenn baat ak expression yi nga xam ne gis nañ ko ci dialogue bi su ko defee ñu gën koo firi indi ci ay yeneen exemple F.E.W. Fast English in Wolof. Alright guys kon tey ci dialogue bi gis nañ fi ay expression yu neex lool kon nag dañ ci indi yenn yi su ko defee benn bu dee ñu gën koo firi indi say exemple su ko defee nga gën koo mën a comprendre nga gën koo mën a xam naka lañ koy user naka lañ koy utiliser bis njëkk mooy are you still up to mooy ba tey yaa ngi am envie def dara ba tey yaa ngi am xememteef def dara ba tey yaa ngi mébétu def dara are you still up to Moussa moo ko waxoon nee na ko hey are you still up to go for jogging ndax ba tey yaa ngi am envie dawi defi sport are you still up to ñu ni si exemple nga ne are you still up to learning English ndax ba tey yaa ngi am envie jàng anglais are you still up to learning English wala rek mën naa ne are you up to mooy ndax am nga envie def dara ndax am nga xememteefu def dara exemple nga ne are you up to traveling abroad are you up to traveling abroad ndax am nga envie ndax am nga xememteef ndax am nga mébétu voyager bitim réew à l'étranger abroad mooy à l'étranger mooy bitim réew are you up to traveling abroad ndax am nga envie ok tukki bitim réew beneen bi ci dialogue bi gis nañ fi a bit nee na ko I might be a bit late bit mooy tuuti wala a little bit mooy tuuti wala xawa su ñëwee si exemple bi dina gën a leer for exemple su fekkee da nga bëgg wax ne damaa xaw a xiif boobaa mën nga utiliser a bit comme exemple nga ne I'm a bit hungry damaa xaw a xiif I'm a bit hungry damaa xaw a xiif kon gis nga a bit foofu mooy xaw a mooy tuuti damaa xaw a xiif tuuti I'm a bit hungry moom ak I'm kinda hungry ñooy xaw a niroo tuuti you see ok wala boog ma ne la do you speak English ndax mën nga làkk anglais soo bëggee wax ne tuuti rek mën naa làkk tuuti rek mën nga ne just a bit tuuti rek wala ba tey mën nga utiliser foofu a little bit wala nga ne just a little bit tuuti rek kon su ma nee la do you speak English nga bëgg wax ne mën naa làkk anglais tuuti rek neel just a little bit tuuti rek wala nga ne just a bit tuuti rek beneen ba tey ci mooy am solo yi nga xam ne gis nañ ko ci dialogue bi mooy you'd better hurry mooy da nga war a gaaw you'd better hurry mooy bu yaboo nga gaaw bu yaboo lay tollool bu yaboo you'd better hurry bu yaboo nga gaaw de it's getting late mu ngi guddi you'd better exemple ñu xool ci you'd better work hard if you want to succeed bu yaboo nga liggéey baax de soo bëggee réussir moom
bu yaboo nga liggéey bu baax. You'd better work hard if you want to succeed. bu yaboo nga liggéey bu baax soo bëggee tekki, soo bëggee réussir. beneen exemple, you'd better apologize before it's too late. bu yaboo nga jéggalu laata muy wees. You'd better apologize. bu yaboo nga jéggalu before it's too late laata muy wees. kon jàpp ne you'd better mooy bu yaboo. bu yaboo nga def nangam, bu yaboo nga def nangam, bu yaboo nga def nangam. You'd better. beneen bi mooy it feels like. It feels like gis nañ ko ci dialogue bi. It feels like. It feels like mooy mu ngi mel ni wala boog dafa mel ni. It feels like moom it seems like ñoo yem. exemple nga ne it feels like you want to tell me something. yow dafa mel ni dafa am loo mu bëgg a wax de. nga jàkkaarloo nit ki muy wax di hésiter wala ci kanamam wala ne kii nii am na lu mu la bëgg a wax mais xëy na dafa ragal wala boo xamul nu mu la ko waxee. bu boobaa utiliser it feels like nga ne ko it feels like you want to tell me something. dafa mel ni yow da nga bëgg a wax. ok da nga ma bëgg a wax dara. It feels like you want to tell me something. Example, it feels like it's going to rain. It feels like it's going to rain. dafa mel ni day waaj a taw de. dafa mel ni mu ngi waaj a taw. nga gis asamaan si xiin. nga de saay dafa mel ni day waaj a taw de. It feels like it's going to rain. beneen exemple ci it feels like. ok, it feels like we've known each other for a long time. It feels like mu ngi mel ni de we've known each other dañoo xamante for a long time ci bu yàgg. yow dafa mel ni man ak yow dañoo xamante lu yàgg. xanaa yéen ñaar bi ngeen xamante yàggul mais ngeen miinante kenn ku ne xam sa moroom bu baax a baax muy mel ni yéen ñaar dina xamante lu yàgg te fekk ne yow bi ngeen xamante léegi matul sax ay 3 jours wala une semaine. It feels like we've known each other for a long time. kon loolu mooy it feels like mooy dafa mel ni. dafa mel ni mooy it feels like wala nga ne it seems like. ok guys, beneen bi nga xam ne moo ci tege si dialogue bi gis nañ fi benn verbe bu am solo mooy verbe to grab. boobu nag il faut ñu indi ko parce que verbe bu neex la bu am solo. To grab am na fu ko Aïda waxee mu ne ko let me grab my water bottle. Let me grab ma jël my water bottle sama bouteille. kon grab foofu mooy firi jël mooy tolloo to take. ñu indi si exemple nga ne I need to grab my keys. dama war a jël samay clé. dama war a jël samay clé. I need to grab my keys. kon foofu grab day firi take. waaye nag guys, grab firiwul take kese. grab day firi comme jënd dara. contexte bi nga xam ne moom lañ ëpp liñ ko utiliser mooy su fekkee kenn dafa génnoon nga ne ko sooy ñëw indaaleel ma dara wala boog fàgguwaaleel ma dara. ok fàgguwaale lay firiwaale fàggu dara. comme nga ne fàggul ma benn kaasu café sooy ñëw. ñu jël exemple boobu. Can you grab me a cup of coffee please? Can you grab me a cup of coffee please? ndax mën nga maa indil kaasu café. ndax mën nga maa indil kaasu café ndax mën nga maa fàgguwaaleel kaasu café. beneen exemple nga ne can you grab me a sandwich please? Can you grab me ndax mën nga maa indil a sandwich please s'il te plaît. kon grab foofu day firi fàgguwaale indaale jëndaaleel dara si contexte boobu noonu. waaye ba tey grab guys day firi téye day firi ngëp téye mooy dara. comme nga ne grab my hands téyel sama loxo. grab my hands téyel samay loxo. grab my hand téyel sama loxo. wala nga ne the child xale bi grabbed jàpp na his mother's hand ci loxo yaayam. xale bi jàpp na loxo yaayam. the child xale bi grabbed jàppoon na his mother's hand loxo yaayam. kon gis nga kon foofu grab am na fa ñetti sens. grab nee naa day firi take day firi jël dara. ok grab tamit day firi fàggu dara. waaye grab aussi tamit day firi li nga xam ne mooy ngoy wala boog téye. alright guys, kon loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi mu nekkoon dialogue yu am solo. indi nañ fi tamit ay expression yu am solo. kon nag guys di leen like di abonné di partager di jàpp bu baax a baax si commentaire yi guys. alright, see you soon guys on your favorite YouTube channel
anglais bu gaaw ci wolof ngeen si ànd seen coach Bamba. Goodbye.